Assalamualaikum warahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Khairul Wara TV ci téere bii di Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leçon tey bi nag mi ngi jàngale ci yahuud yi nekkoon Madina wal munaafiqoon ak nafaq yi nekkoon Madina. Leçon mi ngi jàngale encore muahadatul yahud signé bi nga xam ne yonent bi alayhi salaam signé na ko benn pacte négocier ak yahud yi ba muy door a àgg Madina. Bismillahi rahmani rahim. Haada ni la demee wa kama ibtala allahu comme ni yàlla nattoo almuslimina julli di fi màkkate ci màkka mu nattoo leen bi musriki Quraysin ci yéefari Quraysin ñu bañ leen di leen tegloo ne ibtalahum noonu la leen tege ay nattu fil madinati ci Madina mu nattoo leen bi yahudi nekkoon Madina waxum giir yahudi yooyu mooy giir ñu wax Banu Qaynuqaa ak Banu Quraysata giir la ak giir yahud bu ñu wax Banu Nadir fa innahum nak ñoom azharo feeñal nañ al adawata ak noonu guñ noonu Seydina Muhammad noonu ko jullit yi wal baxda ak mbañeel guñ leen bañ xasad ngir iñaan min indi anfusihim bu jóge ci seen xol yi min baadi ma tabayyana lahum ginnaaw moom leere ci seen bopp ne annahu diine bii yonent bi indi alxaq mooy dëgg wa kaanu nekkoon nañ xabla majii rasul njëkk agsig yonent bi alayhi salaam ca Madina yastaftuhoona daan nañu tëkku al musrikiina yéefar yi min al arab ñi daan bokkaale ida sabat bu masaana takk alxarbu guerre baynal fariqayni ci diggante ñaari kuréel yi kuréelu yahud ak kuréelu arab yi nga xam ne ñoo doon jaamu ay xërëm ñu tëkkoo leen bi nabiin benn yonent boo xam ne yëpp as danañ ko yónni boo xam ne xat xaro ba jege na sax zaman ho temps biñ ko war a yónni daanaka as na bu ñëwee rek dinañ ko gëm ñu ànd ak moom xeex dal ci seen kaw yéen faagaagal leen léegi nag fala maa jaaxum ba mu leen dikkale maa arafu loo xam ñoo ko gën a xamaatoo muy Seydina Muhammad alayhi salaam istaazama ne mënul nekk ñu ne warul mun a nekk ru'asaahum seen kilifa yi ñoo wax loolu de ñu ne warul mu nekk antakoon muy nekk annubuwwatu yàlla yónnee kenn min wala di Ismaïl ci sëti Ismaïl te sëti Isxaaq ne fi di seen maam ñu ne fa kafaru ñooy wedd bi ma anzalallahu li yàlla wàcce baxen ngir kiñaan maa annahum takat ñoom gisoon nañ ni anna rasulullahi naka yonente bi alayhi salaam Muhammad lam yaati indiwul illa musaddiqan lu dul luy dëggal li maa yadayhi lañ yore min kutubillahi ci téere yàlla yi allati téere yi nga xam ne anzala wàcci woon na ko ala man sabaxahu ci ñu ko jiitu woon minal mursalina ci ñi yàlla yónni weetal yàlla bàyyi bokkaale gëm mu bayyinan ñëw na pour leeral maa afsado li nga xam ne yàq na ko at taawil min ha fañ ko doon delloo di ko taawili te du noona walakin waaye ñoom nabazuhu sànni nañ loolu waraa zuhurihim ci seen ginnaaw ka annahu mel na ñoom laa ya'lamuuna xamuñ sax lu leen Tawreet waxoon te ñoo ko gën a xamaatoo wa mimma bokk na ci li nga xam ne aabuhu ayibal nañ ko alal islam saboote ko islam nasqul ahkaam yi folli bi yàlla folli yenn atte yi yeneen atte yu bees ñu ne yàlla day tàndale day làmbatu seetal lii rek wa ma daro ñoom xamuñ ne anal qaadira ay waay yàlla mi mën al alimata xam yàlla mu xam na maa yaxtaaju ilayhi l insaanu li doomu aadama ajowoo aksar minhum yàlla moo leen ko gën a xam fuuf moo leen ko gën a xam fa innahu naka doomu aadama mayyaalun toujours day jeng bi tabiihi ci nature am di taraqi gën a avancé moom la lay bëgg wa rasulu yonent bi alayhi salaam wujida moom ci boppam dañ ko fekkoon baa di abat in ci commencement ba bayna jamaat mu nekk ci diggante mbooloo minal arabi ci arabi yéen ñu jàngul xamuñ dara laysa ala shay'in nekkuñu woon ci dara man i'tiqaad ci ay ngëm-ngëm al ilahiyat yi jëm ci yàlla moo tax fa kaana nekkoon na alxikmatu daa'iyatan il faut benn plan
de propagande am il faut mu am lu ko may du sotti li an yakkoona pour mu nekk at-tasri'u lahum rëddal gi leen rëddal sariya pour ñu jaar ci ala tadrij nekk étape par étape gis nga li annoo parce que law xarama bu araamaloon allahu yàlla alayhim ci yéefari màkk yi surbal xabari naan sàngara ci jamono booba bi yonent bi alayhi salaam di dóor ñëw yàlla ne leen sàngara araam na wa akali riba lekk riba araam na wa amaruhumu dégg leen bi salaat nañuy julli waxtu yu juróom ci saasa wa zakat nañu joxe asaka ci seen alal wa hakaza ila axir awamiri ba ci mboolem yi yàlla dégle nañ ko def jooni jooni wal manaahi yi mu tere nañ ko bàyyi jooni jooni alati yi nga xam ne jaa biha indi na ko as-shar'u sharia al islami yu wallahi lama ajaabahu ahadun kenn du ko wuyu ci la muy woote min haula in nafirati ñi nga xam ne seen xol yi xuloo moom seen foñ yi seen xol yi dafa foñ dem bëgg ñoo dégg li muy wax al muxtalifati ahwaahum seen bëgg-bëgg yi wuute allazina kaanoo nekkoon nañ mun xam si ne di nuur fi kasiran ci lu bari min adalil ci ay cànkute fa jaahum daal leen di indil rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bil amri mbir mi shay'an fa shay'an étape par étape ndànk-ndànk julli yéex nañ ko forotaal naan sàngara ci bopp sax yéex nañ ko araamal lekk riba yéex nañ ko araamal lépp lu leen dëgg rek yéex nañ ko yàlla yéex na ko indi pour lan xataa ruwidat ba ci temps bu yàgg bi ñu mën a tàggat oqolum seen xel yi ñu xalaat wa husban ñu yar nu foosum seen bakkani ñu di ko commencé di ko muñaalee wa kaana nekkoon na al ahkamu atte yi sax laa yanziluha daaw ko wàcc allahu yàlla ali ci yonte bi alayhi salaam illa aqibal hawadis loolu ci ginnaaw benn ay événement yu xew aliti yoo xam tax te dihaa mooy waral yàlla wàcc atte bi li yàkkoon pour mu nekk at taasiru nekk lu efficace fi nufuusi ci xel yi asad di gën a fort encore parce que dañ ciy teg seen bët ne lii kat nii rek la mun a demee walakin al yahud waaye yahud yi araado ñoom dañoo bëgg xalla yaddil xudrati ñu fexe loxol ndogal ñu jéngu ko ala an tafal nekk doo def illa ma yastahoon lu dul ñoom lañ bëgg ñoom waqad xajjahum yàlla dal nañ seen kaw ci ay preuve alquranu sarif alquran ñëw dal ci seen kaw bi maa yedul luy tegte leen ala annahum ne ñoom ya'lamuuna ñoo gën a xam min na foo ci seeni xel al bu'd ni ñoom dañoo sori anil xaq dëgg fa qaala borom daal di wax fi suratul baqara xul ne leen in kaana lakum comme yéen nee ngeen am ngeen daarul axiratu këru alaxira gu jag dee dugg àjjana inda lay fa yàlla xaalisatan yéen dong min duni naas nit ñoom bokkuñ ci fa tamannaw mébét leen almawta dee comme wóora ni boo dee dugg àjjana kay dootoo dund sahaaba ba mu ne yow yaa rasulallah yow yaa wax ni ko dee ci xare bii àjjana nga jëm mu ne ko waaw mu sànni tàndarma ji mu yoroon nee na lekk tàndarma xajatu fi rek dugg ci noon yi di xeex di rey bañ rey ko comme ñoom nag nee na ñoom ñooy dugg àjjana ñoom kese yàlla ne leen mébét leen dee in kuntum bi ngeen nekk saadix ni ñu wax dëgg su ma xatama ta mu daal di mottali moom jàlla zikru borom bi tabaraka wa taala adama ijabatihim seen ñàkk wuyu ca la mu leen di woo pour ñu mébét dee yàlla fekk leen ci rey leen léegi wala yatamannawhu borom neen duñ ko abadan duñ ko mës a mébét bi ma qaddamat aydihim ngir la nga xam ne jiital na ko seeni loxo la leen fay fekk ëllëg ñoo ko gën a xam du neex de wallahu yàlla alimun may ki xam bi zalimin ñooñu weddi yàlla surtout yahud yooyu falaw kaano bu ñu nekkoon ya'lamuuna di xam min anfusihim ci seen bopp ne annahum nag ñoom alal xaq ñu ngi ci dëgg wallahi lama ta'axxara kon duñu yee xamtalu amma tuliba minhum ci li ñu sàkk ñoom ñu mooy mébét dee ma as-suhulati ànd ak a yomb boo mébétee rek yàlla ànd ci yow wa hirsihim ak xër gi ñu xër ala takzibi saadiq ci weddi ku dëggu ki di al amin di yonte bi alayhi salaam walam yon xal toxaluñ lanaa jële walam yon xal lanaa
indi luñ ñu an ahadin jëli ci kenn minhum ci yahudi ne annahu te mën naa mébét na zalika dee wala nutqan bi lisaani donte mu wax ko ci cetu làmmiñam sax nanguwuñ ko tudd léegi ñu yaakaar ne buñ ko tuddee léegi bu nga tuddee léegi tey ñu dee waxata bay na leer na alhuda njub gi li ahadi ru'asa'i bani Qaynuqa ci kenn ci njiit banu Qaynuqa yahud yooyu wa kan mooy kan Abdullah ibnu Salaam fa tarak mu daal di bàyyi hawaahu bànneexu bakkanam wa aslama mu daal di gaaw dugg ci islam ak mbooloom baada an sami'a keroog ba mu dégloo alquranul karim wa baada an kaana ginnaaw ba nga xam ne nekk na nag al yahudi yahudoona doon ko jàppee min ru'asaa'ihim mu bokk ci seeni kilifa léegi nag adduhu ñu ngi ko jàppee mun sufahaa'ihim ñu bokk ci ñi xam dañoo waye di kañ xiina ma balaxum ba xabaar ak see keroog islaam wax ñu ne moom Abdullah ibnu Salaam dugg na ci islam ak i gaayam fa bi sama istaraw li anfusihim ñii ak ñoo bon li ñu jaay seen bopp mooy lan andi fuure weddi yàlla bu ko defee ñu ànd ak seeni taalu bi ñu weddi yàlla seen taalu bi kon ni di leen teral rek parce que nee nañ buñ tuubee dugg ci islam dañu nekk ay surga yam ak ñëpp moo tax ñu weddi yonent bi alayhi salaam weddi yàlla bi ma anzalallahu li yàlla wàcc ñu weddi ko baxin ngir iñaan lu tax ñu iñaan an yu nazal ñu ne parce que dafa wàcce allahu yàlla min fadli ci ngëneelam ala man yasa ci ku ko neex mi di baati jaama mi mu jël islam di ko wàcce ci muhammad alayhi salaam neen loolu moo leen naqare neeg na wala ma istahkamat ba nga xamee ni sax na fi qulubihim ci seen xol yi adawatul islam noonu gi noonu islam jafanu na ci seen xol yi saaroon ñu mujj nag yujhiduuna anfusahum di sonal seen bopp fi itfaa'i nuurihi jëm a fay leeru yàlla gi di islam nuñ mën a def rek pour yàq ko waaye aba waaye nanguwul de allahu yàlla de ila an yutimma lu dul mu mottali nuuruhu leeram walaw karihal kaafiruun donte yëfari loolu naqar na leen mer na ñoo xam mënuñ ci dara léegi nag bu loolu passé ñoom naafiq yaa ngi nii encore amul naafiqoona wa kaan ne kon yusaa'iduhum doon dimbali yahudi ala maqasidim seen jubluwaay mooy yàq islam jamaatun benn mbooloo min arabil madina yu bokk ci arabi madinatul munawwara mbooloo moo xam ne ama dafa gumbaal allahu yàlla basairhum seen gis-gisi xol fa axfaw ñu nëbb kufruhum seen kéefër xawfan ngir ragal ala hayatihim seen dund parce que buñ nee ay yéefër lañ gëmuñu islam dinañ dal seen kaw xeex ak ñoom léegi ñu wane ne ay jullit lañ wa kan nekkoon yar isu hadihi l jamaate ki jiitu woon mbooloo mi mooy ko ñu wax Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul al Xasraji ci gër Xasraj allazi moom mi nga xam ni kaane nekkoon murassahan moom lañ nami woon comme chef mu jiitale riyasati ahli madina mu nekk président madina moom mi qabla hijrati rasulillahi njëkk yonent bi gàddaay di ñëw mun nag yonent bi da ko yàqal parce que moom moo waroon a nekk njiit ci madina wala saka amul sikki ne ana dararal munafiqina lor gi naafiq yi doon lor julit yi asadu moo gën a metti lool min dararil kufaar yi ci lor gi loon den yëfari doon lor yëfari lor gi doon lor julit yi mais lor gi naafiq yi doon lor julit moo gën a garaaw li ann ulaayka parce que ñee di naafiq yi yadxuluun dañoo dugg baynal muslimin ci diggante julit yi ne gëm nañ fa yaal moo na ñu xam asraarahum seeni secret wa yusii'uunahaa ñu koy siiwal baynal aada yi ci diggante seen noon yi minal yahudi yi nga xam ne ay yahud lañu wax ghayrihim ak ñeneen kama xasala comme ni ma amee li zalika miraaran ay yoon wal asaasu la si baas bi nga xam ne kaana nekkoon na alayhi salaam an yaqbala mooy mu nangu ma zahar lu feeñ ci ñoom boo ñëwee ne gëm na mu ne la d'accord waaye tara ko mu bàyyee lillaahi yàlla maa bat na la làqu ci biir du lu ñu sa xol nag ndax sa ngëm gi dëggu na wala déet walakin waaye nag moom alayhi salaam ma zalika ànd ak loolu lépp kaana nekkoon na laa ya'manuhu mosu leen a wóolu fii amalin maa ci jëf bu manti doon mosu leen a wóolu fa kasiran maa kaana bar na lu mu daan nekk yataxayyabu di absent di génn tukki anil madina di jóge madina wa yuwalli mu daal di dénk alayha madina ba'dal ansaar lenn ci waa ansaar jullit yi ne leen gérer leen ma dëkk bi ba ñëw walakin waaye lam yu ahad miinuñ benn yoon an walla mu batale dëkk bi rajul benn waay mais man ci ña nga xam ne uhida alayhi miinoon na ci moom an nifaaq ak naafiq
li annahu alayhi salaam yaalamu xam na maa yakunu minhum li bàyyi ko ci ñoom la wulloo bu fekkoon dañ leen a zeeraloo amalat benn liggéey ci Madina fa innahum naka ñoom bi laa sakkat amul sikki ni yattaqizuna danañu jàppe zalika dénk gi leen dénk dëkk bi forsata mooy occasion li idraaril muslimin pour yàqal jullit yi wa haza li darsun muhimun leçon bu am solo ngi nii li ru'asaa'il islam pour njiiti islam yi yuallimuhu yonent bi da leen doon xamal ne annahum naka ñoom laa yasiqoon waruñu am confiance fil amalil muhimmati ci liggéey yi am solo illa bi man lu dul ci koo xam ni lam tashar feeñul alim ci ñoom subhatu nifaax lënt naafiq waaye buñ ko wóoluwul rek bu leen kenn dénk dara ñu koy gérer aw izhar ma wala mu gis ñoom feeñal loo xam ne yu xaalifu dafa wuteeg maa fil fuaadi li nekk seen xol muahadatul yahud yonent bi alayhi salaam am na pacte bu mu signante ak yahud yi ba mu demee Madina haza nii la demee waqad alimtu yow xamoon nga ne annahu ni kaani nekkoon na yu daadu contrôle noonu woon al muslimin jullit yi fil Madina fi ataani ñaari kuréel al yahud yi dañ leen noonu woon wal munaafiquuna naafiq yi noonu leen walakin rasula waaye yonent bi alayhi salaam qabila nangu ne min haulaai ci naafiq yi zawahiruhum seen zahir lañu waane wa aqada mu daal di fas benn dégg nga ahdan benn accord maa ulaik ak yahud yi muqtadaahu pañi mooy doon tarkul xarbi ñu bàyyi xeex seen diggante wala aza ak lorante falaa yu xaaribuhum du xeex ak ñoom wala yusihum du leen sax wax lu ñaaw da leen bàyyi noonu wala yu'inuna du ñu dimbale ali ci kawam ahadan kenn da ku nekk jox sa cër morom sa morom cër wa in dahimuhu bu ko attaqué nag bil madinati ci Madina àdduwoon ay noon yansuroona ñoom ñu ñëw dimbale ko lii lañ siñante woon léegi wa axarrahum yonent bi daan leen di bàyyi nag ala diinihim ci lañ tuddi seen diine ba bàyyi yàlla di ko jox ndigal lu ci yàqu rek ñoom ñi ñoo ko yàq waaye yonent bi alayhi salaam ba mu demee Madina li siñante ak ñoom ñu dund ci jàmm ak salaam wassalaamu aleykum wa rahmatullah